Salam alaikum daleen na jàmm ci Dëgg Dakar. De plus en plus ñoo ngi def constat ci cambriolage yi am ci boutique multiservice ay yi di jaay téléphone portable. Particularité cambriolage yi nag moo di gars yi dañuy daji mur bi daal di dugg ci biir jël lépp loo xamante ne moo ngi ci biir place yi daal di koy yóbbu. Image yi di gis ni nag muy jóge ci benn caméra de surveillance bu benn place bu jaay ay téléphone portable waa ji ne dafa bàyyi ba digg guddi mu daji place bi nañu dem seetaani image pour mën see def ay jàngat mais balaa loolu ñoo leen ñaan ngeen abonné wu ngeen aimé vidéo bi sur ce mën nañ dem. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah mais gars yi tey dañoo xëy ndogal bu mag bi daal di wàcc suñu kaw gis ngeen place bi noonu benn waaye rek moo ñëw yett ko ca ginnaaw daal di jaar ci biir mboolem lu fiy téléphone barki Serigne Touba Mbacke lépp la wàcc jël te maanaam Sénégal yow da ngay dem ba doo comprendre lan la daal xoolal ndaw luy góorgóorlu di liggéey rayante bi mu kiyee ba léegi lu mu am di ko def ci place bi ko nga ñëw jël lépp te du mujj fenn barki Serigne Touba Mbacke du mujj fenn maanaam il faut tamit noonu ñu xoolaat Sénégal maanaam yow maanaam ya ngay toog ci dëkk bi rayante ci dëkk bi li ngay am ko ci dëkk bi mais da ngay dajale ba yaakaar yaa ngi nekk koo xamante ni sëñ bi góor gu tëdd di nelaw ñëw daal di jël li nga bëgg li nga yor lépp te du mujj fenn li métti na wax dëgg yàlla barke Serigne Touba Mbacke li métti na buñ ko waxee métti na buñ ko waxul métti na ñoo ngi leen di ñaan tamit ngeen partagé ñu vidéo bi ba ñëpp mën cee jot te yéen ngeen ñaanal ñu lii ñu ñàkk lu ko raw yàlla indiwaat ko Serigne Modou Sylla la yàlla na la yàlla gën a taxawaat barke Serigne Touba li nga ñàkk yàlla nga am lu ko ëpp comme ni nga gisee mbir mi ni la demee affaire bi métti na lool parce que nooy imaginer nga jël ay millions yu bëree bëri investir sàccoo ñaanoo du jour au lendemain nit dugg sa place te di fa jël lépp lu fa nekk affaire bi nag métti na lool. Premier jàngat bi ñuy def mooy que dans la situation yi nag c'est assez difficile pour nga mën koo prévenir benn solution rek leen gis mu di am gardien boo xamante ne dafay nekk wuute si parce que la plupart des cas gars dañuy bàyyi ba guddi ba heure boo xamante ne leer na kenn newu fa ñu daji place yi donc il est préférable nga am gardien boo xamante ne dafay nekk beneen mesure bi loolu responsabilité état la parce que il suffit que moo am ay patrouille yu mel ni mun nañ koo éviter vidéo boo ngi nii nag ñu ngi lay laaj sa xalaat à travers le commentaire bu leen fàtte abonné nga like vidéo bi sur ce ñoo ngi waxte ba beneen sur Dëgg Dakar